allahuma yow sun borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad alif lam ra moom lañu woowee alif lam ra wa sallim yàlla na nga salmal alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñña wa sahbi ak sahabaam yépp waxat yàlla na nga maye lii ñeel ma fii daari ni aduna ak alaxira bi jaayi ci darjaay yonent bi bu suraan mbégteem aduna ak alaxira yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci turam ya ba tey mooy alif lam ra alif lam ra ñëw na ci alquran juróomi yoon man ngeen ne noonu la leen yàlla toppalante ci saar yi kanaa lu mooy suratu rax di moom alif lam mim ra la indi su ko defee yoonu sa moom la tijjee alif lam ra tilka ayatu kitaabil hakim saa bu ko yàlla tuddee rek alquran la cay teg lu mel ni suratul Huud alif lam ra kitaabun uhkamat ayatuhu suma fusilat min ladun hakimin xabir lu mel ni yuusufa moom la tàmbalee alif lam ra tilka ayatu kitaabil mubin naka noonu ibrahima alif lam ra kitaabun ansalnaahu ilayka li tuxrija naasa mina sulumaati ila nuuri bi isni rabbihim ila siraatil azizil hamiid lu mel ni suratul hijri moom la mujjee ñëw ci alquran ci nuñ toftalee saar yi alif lam ra tilka ayatu kitaabil qur'aanil mubiin saa bu ko suñu boroom tuddee rek moo alif lam ra day wax yonent bi na ko aaye doyu daal mooy aaye tiir bi di alquran ba tey boo demee ci yenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ne daal alif lam mim ra wala alif lam ra yu mel noonu mooy alquranu karim rek la ci yàlla namu ñoom it dañoo tegtaloo ne bu fekkee alif la baatab alquranul karim am na alif bu dee laam la baatab alquranul karim am na laam bu dee miim la alquranul karim am na miim boo demee ci alif lam mim ra ba tey kasaaleka na ko noonu alif lam mim da ngay fekk yépp ci baatab alquranul karim xuruuf yooyu mu làmboo ko am na ñu ko déggee noonu waaye daal fii moom tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la sëriñ bi wax waaye nu bàyyi wàlla xel ne yonent bi mën naa tudd alif lam mim te du tere yàlla dana ko tudd te du tee yàlla dana ko tudd ni ngi mel ni yàlla tuddee rauf ak rahim te yonent bi bokk na ci turam ya mooy raufun rahim turu yàlla yi yëpp ba mu des allahu yonent bi mën na leen di tudd tabaarakallahu ba mu des allahu moom kooku xal taxlamu loo samyan kooku yàlla rek ku tudd amul kenn ku tudd amul kenn ko mos a woote sax ci li fi jiitoon lu mel ni firawna ba muy woote waxut ana rabbukumullahu lam waxoon mooy ana rabbukumul ala bi woote rububiyya kon daal alif lam ra mooy wépp tur woo xamee ne tàmbalee na alif ñi di ko wax yonent bi wala laam gi muy wépp tur woo xamee ne ci yonent bi tàmbalee na laam ñi di ko askanale yonent bi raa gi bépp tur woo xamee ne tabaarakallahu ñi ngi koy tàmbalee raa ñi di ko askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga lu mel ni ay turu rëqiib ak yu mel noonu mooy aji fuglu ji yooyu Sëñ Tuubaa dana ko tuddee boo demee ci mawaahibu muqaddamaatu da nga gis tur yu mel noonu nga xam ne day tàmbalee alif wala laam wala raa ñu ne kon tur yooyu mooy alif laam raa ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla na nga sax dàkki di julli ci yonent bii di sunu sang bi tey sunu kilifa turam di muhammad mooy alif laam raa ca tur ya la bokk yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yépp sëlmal ca ñoom yàlla nag ma mayee ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbégteem adduna ak alaxira daal yàlla nga ma ko may yow yàlla na ko may ñu nit allahumma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin al-ma'i wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa qini sara kulli shay'in bi jaahil ali allahumma yow sun borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku mooy kan mu ne muhammad moomee mooy almahiyu buñ ko waxee mooy sakiyun mufritu sakaa mooy koo xamee ne dafa ñaw gu jéggi dayo mboolem kum àndat wala kum toog ak moo la gën a ñaw kooku buñ ko waxee ci almahiyu mooy kooku mooy koo xam ne sakiyun mufritu sakaa moo tax buñ ne rajulun almahiyu mooy fattina soo farasatin mooy sërifun xafiifun kon daal buñ ne tabaarakallaahu almaho
ismun mansuub la ila almaho mooy sakkiyun mu virtu sakkaay moom xel mee ñëw ba jégg dayo sax maa ngi ne tabaarakallah moo tax nag léeg-léeg nga dégg ñi ne almahiyu fii dirasati wa amalihi mooy sakkiyun nasiitun diw ñam bokk daarakat di jàng ku ñëw la ku sawar ca njàng ma la nasiitu almahiyu maa aqraanihi mooy sarifun xafiifu ruuxi wal arakati ku woyof ruu la ak yëngatu moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam kon daal buñ ko waxee daal mooy sëkkiyu sadiidu sakkaa i mooy ki gën a tar ak ñaw ñépp moo leen gën a ñaw waaye xafiif la sërif la woyof ruu la ak yëngatu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax tabaarakallaahu alaw saayu kooku huwal xafiifu sërif manquudu min lasa naar ñi ngi ko jële ci tàkk-tàkk safara ni muy tàkkee ñi nga jëlee bàddu foofu ñu ne kon xelam bi noonu la ñëwee dafay gaaw a mokkal yu mel noonu wa huwa suratun aqsa fi sayin wala almayu huwa alfatinu assakiyu allazi yatabayanu awaqibul umuri bi adna lamxatu taloohu lahu boo ko waxuloon dorsu léeg-léeg bala ngaa xëfa xëppi fekk na mokkal na dorsu yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag kooku moo tax nag mu ne allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad almahi mooy ki gën a ñaw ñépp mooy ki ëpp ñépp xel mooy ku tar xel mu ñaw xelam dafa ñaw lool ba ku mosa toog ak rek moo lëpp xel wasallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sahbi ak sahabaam yépp waqini yàlla nag ma fegal yàlla nag ma fegalee sara kulli sayin xayu bépp mbir mu man di doon bi jaayi ci darja yonent ba ala ali yi darjaam jëdaa ji kawe yow sunu borom daal ñoo ngi lay ñaan yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad mooy ki gën a ñaw ñépp ëpp ñépp xel yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla nag ma fegale ci darjaam ji kawe ji mboolem xay wu man di doon kooku mooy sara kulli seen kooku lépp dugg na bépp xay rek boo ko waxee dafa mel ni ñaan nga suñu borom musal la ci waaye nag nga ñaane ko ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam allahumma yow suñu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad al ummi mooy kojug nday wasallim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak waa këram ñëw sama bi ak saabaam yépp waab yàlla na nga maye lii ñeel ma bi jaayi ci darajaam ji asani yi daraja jëda aji yëkkatiku xayra kulli shay'in yiw bépp mbir mu man di doon rek yiw wacce nekk maye ma ko ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad mooy al ummi yi waxoon nan ko mooy koo xamee ne dañ koy askanale ci ummi yi muy tekki ndey waaye mooy koo xamee ne xam nga nit ki bu juddoo du xam dara dégg nga bu ko wéy juróom wu jigéen juree ku ne xam ne du xam dara loo ko wax mënu koo xam yonent bi nag dafa juddu bàyyi ko ci wéy jur wu jigéen ba noppi te jàngut ba noppi mantu bind te boo bindee du ko mën a liir ba noppi ëpp ñëpp xam-xam kon wa allamaka maa lam takun taxlam wa kaana fadlullahi alayka asiban allama al insaana maa lam yaxlam kon yonent bi umuy la ndax waxoon naan la su fekkoon ne dafa juddu mën a bind wala mën a jàng ñu ne ko yaakaar yi alquran yàlla yooyu yëpp da ko dàqal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp loo xam ne dañ ko tuumaal te buñ ko xalaatee ci xel mu mën a nekk rek yàlla danoosal na ko yonent bi ngir bañ yéefiri màkk yi di am lay ci kaw yonent bi daan ko yaakaar yi alquran yàlla nga sëlmal ci yonent boobu julli ci waa këram ak saabaam yépp sëlmal ca ñoom yàlla nga ma mayee ci darjaam ji yëkkatiku ji ci darjaam ji kawe ji mboolem yi woo mën a gis rek maye ma ko ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey mooy safaanu tabaarakallaahu lam njëkkoon a wax rek ci salaatu ge fee danoon wëqi nii sara kulli sayin bi jaayil ali fii nag mu ne waxab lii xayra kulli sayin bi jaayi sa nii ndax li am rek dëgg-dëgg mooy diggante jalbu ak dafon kon nag bii nag moom mu mujjee kooku jalbu la waaye bee mu njëkkee nag tabaarakallaahu nga xam ne da caa tudd sara kulli sayin kooku la ñuy wax dafon ndax day ñaan yàlla musal ko ci allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad an fasil arabi
mooy ki gën a noobul ci arab yi anfasil arab yi mooy ki gën a seer ci arab yi anfasil arab mooy ki gën a gànjuru ci arab yi sallim yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali yi ak ñoñam ñëpp wa son bi ak saabaan yëpp wa taqbal yàlla nga nangul lii ñeel ma bi jaay ci darja yonent bi kulla xurab bépp jaamu goo xam ne def naa la ko mun yow suñu borom yàlla nga sax daaka di julli ci yonent bi di suñu sang bi di suñu kilifa turam di Muhammad kooku mooy anfasil arab anfas mooy koo xamee ne dafa gànjuru ni wurus mooy daal kenn amul njégam dafa seer daal ci gàttal maanaam daal mooy ki nga xamee ne moom la sëñ bi waxoon ca mawaay bu wax woon nafiisu wala taqiisoo kon nag kooku kenn du ko nattale kenn di ko xiyaas rawatina nag tabaarakallahu mu ne anfasil arab kon nag taxul keneen di wax kon arab yëpp moo ci gën a gànjuru tabaarakallahu moo ci gën a seer moo ci gën a am wóolóor kon kooku anfasil arab mooy ki gën a gànjuru ci arab yi wasallim yàlla nga sallu ali ci moom wa ala ali julli ci waa kër wason bi ak saabaam yëpp wa taqbal yàlla nga nangule lii ñeel ma bi jaay ci darjaam kulla xurab bépp jaamu goo xam ne def naa la ko rek tabaarakallahu na ma ko nangulee ci darjaam laamu yow suñu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidna ci kaw suñu sang bi mawlaana tey suñu kilifa muhammadin turam di muhammad afan naas yi mboolem nit ñëpp moo ci gën a dàq matal kóllëre lum si ñëg nit ki du ko fecci lum si ñëg boromam du ko sëcc du ko fecci mukk ci xataa kóllëre gi dox digganteem ak boppam rek wala ak yi njabootam ak soxnaam kooku du ca fecci dara kon kooku aw fa moo ci dàq matal kóllëre anaasi ci nit ñi wasallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñu ñoom ñëpp wason bi ak saabaam yëpp wajaal ni yàlla nag ma defee bi jaayi ci darjaam naaj yéen may aji mucc minal iflaas yi dégg nga bàyyi ko ci ñi nga xam ne mooy ñu falas ña mooy ñu sisiir ña yow suñu borom noo ngi lay ñaan na nga sax dàkk di julli ci yonent bii nga xamee ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy aw fa naas yi yàlla ku bëgg ku matal kóllëre la ñu ngi koy xare ci suratul Fath ca xare sul Hudaybiya dégg nga yàlla dafa bañ kuy fii ci kóllëre lool waaye noonu la bëggee ba tey koo xam ne dafay fas kóllëre ci digganteem ak boromam ci la ko yàlla sant yëpp mu di ko def waaye digganteem ak moromi nitam lépp loo xamee ne signé na ko ak ñoom kóllëre dana ko matal ba mat sëkk te du ci xëtt dara kon kooku daal mboolem kóllëre moo ko dàq fas ñëpp moom du fecci kóllëre mukk te yàgg nañ ko fecci kóllëre tabarakalaa te taxul mu béccingal ko fecci kóllëre yonent bi ñaata nit ñoo fasante moom kóllëre bu noppi dellu wan ko gannaaw ñoo xam ne fasante nañoo moom kóllëre dugg ci lislaam ba yàgg ñi murtaat génn te loolu yëpp terewul kóllëre ga da ko wëyal di ko saxal kon kooku mooy aw fa naas yi te loolu kóllëre dafa bokk ci li gën ci nit mooy li ñuy taggee nit dégg ndax suñ borom ci boppam moo ko santaane ngir nit ñi di ko matal ndax nee ne kóllëre ëllëg yawmal qiyaam dañ koy laaj innal ahda kaana mas'uulan kon loolu lu ñuy laaj la kenn ku nekk ka nga séqoon a kóllëre dañ la ko laaj de kóllëre ga lu ca xayam ak lu ca yàqoog la ca yiwén ak lépp danañ la ko laaj sa diggante ak sa borom kóllëre gi dox sa diggante moom ci jaamu ko suñu borom daan la ko laaj kon nag yow suñu borom nga sax dàkk di julli ci yonent bi di suñu sang wi di suñu kilifa turam di Muhammad mooy ki gën a matal kóllëre ci nit ñi gis nga ne sëñ Tuubaa bi muy tagg jigéeni xuurul ayni yi ca Amar Suleymaana dane xuurul wa fii yaati lañ jigéen ñu am kóllëre lañ ñu mën a matal kóllëre lañ ndax dañuy wutee jigéeni adduna yi kon kóllëre buñ ko taggee nit ki rek mooy nit ki dëgg-dëgg daal kooku mat na sëkk kon nag kooku mooy ki gën a mat ko ci nit ñi ku mos a signé kóllëre rek dana ko matal yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak sahabaam bi sëlmal ci ñoom yàlla ma defee ci darja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may aji mucc ci lu ñuy wax minal iflaas abi hurayrata radiyallahu anhu moo koy nettali dañuy jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne waxoon saabi na leen adruuna minal muflis al muflisu fiina man laa dirhama lahu wala mataahun dafa laajoon saabi na leen ndax xam ngeen luy iflaas ko iflaas ci ñun de mooy ko amul benn dërëm amul ay bagaas ci bi na leen inal muflis min ummati yaati yowmal qiyaamati bi salaatin wa siyaamin wa sakaatin yaati fekk waqat satama haasa wa qasafa haasa
waakala maalun haasa wa safaka dammun haasa wa daraba haasa fa yuxti haasa min asanaati wa haasa min asanaati dégg nga fa in faniyat xasanaatu qabla an yaxdiya ma ali aqusul min qataayahum fa turiyat ali suma taraxa fi naar wa ti bi nee ne iflaas ci sama xeet lu bon la nag wax dari nettal na ko allasina daat axmaarum fi taatillahi fa yaa xasanatum wa yaa tuulu bukaa'im kon ñoom xam ñoom jooy rek lañ fay nekkee ti bi nee ne iflaas yi mooy ci sama xeet ñi nga xam ne yowmal qiyaam danañ dikk mënoon ci julli kii ci àddina julli rek foo leen fekk naafale te doon ñoo xam ne sax fanaanoo naafale dañ koy def mënoon a woor ñëpp joxe asaka ñëpp yowmal qiyaam yi bu ñëwee fa kanam seen borom saagoon nañ nit ñëwoon nañ nit doon nañ góor xasoon nañ nit lé nañ alli nit tuur deret mooy nañ nit duur nàngam su ko defee nag ñooñee du tee seen julli lu ñuy bëri ak seen woore seen asaka yi lii moo leen yàqal ñu ne ko yonent bi kon ñooñu yowmal qiyaam moom ana lan lañ leen di def su ko defee nag dañuy jël ci seen julli ya seen woor ya seen yu baax yi ñu daan def ci na te ñoo ci manoon waaye nag li leen yàqal mooy xas góor tuumaa nit lekk alli nit rey nit loolu moo leen yàqal jàpp nit di nogguti di dóor su ko defee nag ñiy jël ci seen yu baax yi dégg nga di ko jox ñañ ameel àq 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 ba seen yu baax yépp jeex tàkk léegi nag duñ ci yem ñi jël ñañ ameel àq seen ñaawte fi di leen ko xëpp ñoom su paree nag tabaarakallaahu ñi tàbbaleen ci biir safara mbokk yi ñi ñoo dàqoonu jullikat dàq wóor dàq joxe aska yowmal qiyaam ana lan moo tax ñi jël seen yu baax yooyu yëpp jox ko ña nga xamee ne ñoom lañ doon xas ci àdduna ñoom lañ doon saaga ci àdduna ñoom lañ doon lekk àll nit ñi ci àdduna ñoom lañ doon tuur deret nit ci àdduna ñoom ñoo doon noggati ay nit ci àdduna tabaarakallah xadiis bi ku ne war na koo bàyyi xel mu ne su fee nag amoon nañ lu baax de yàlla nangu na ko de waaye day jël seen lu baax li di ko jox ñañ yoreel àq di ko jox ñañ yoreel àq fa in fanir xasanaatu tabaarakallaahu bu jeexee seen rafet ya qabla an yaxdiya mahali aqsul min xataayaahum fa turiyaat ali suma taraa fii naari su ko defee nag buñ demee ba nga xam ne seen yu baax yi widd nañ su ko defee nag dañ leen di sarsel ñaawteef ñi amee la àq su ko defee ñoom ñëpp ñi tàbbi safara yàlla ñu ci yàlla musal bokk yi Sayyidatu radiyallahu anha min bi ko yonent bi di wax lii mu ne lii dana rat mu di lii moom yéene di ci la ko nettal na ko suñ demee nag ba seen rafet yëpp jeex dañuy jël ñaawteef ñi ñu amaloon àq rek këpp leen ku ñu dem safara al muflis saxaaba ko dégg nga yonent boo ko laajoon saxaaba yi ndax xam ngeen al muflis loolu mooy koo xamee ne amul benn dërëm amul bagage yéen ci sama xeet mooy koo xamee ne dana dikk yamal xiyaam indaale rafet yu màgg ak jëf baax yu bari lu mel ni koor ak julleek joxe ak yi caaju waaye fekk saagoon nañ diw xasoon nañ diw dóoroon nañ diw jëloon nañ alli diw ci lu nu teey bakkanam xasoon nañ diw tuumaal ab gor ku sangewu waaye tuuroon nañ deret ñii nee ne tabaarakallahu dañuy jël tabaarakallahu seen yu baax yépp di ko jox ñu amee la lu xaq da ko jox ñu amelu nàq seen yu baax yi di wàññeeku ba jeex tàkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne seen yu baax yi bu jeexee nag ñu sàste leen ñaawteef ñu amelu nàq su ko defee nag ñu dem tàbbi safara yàlla nañ ci yàlla musal yaasu billah boo xam ne nim indi hadis ba dana yaati ahadukum bi asanatin min salatin wa siyaamin wa sakaan wa hajjin wa ka jibaali tihaama waaye walakinaha tasaabu habaan mansuuran ndax saat bi annahu kaana isaa qala bi nafsi yartakibu maxsiyatan wa hal yujudu tuaaradu baynahu dégg nga hadis boo xam ne ci bi nee ne am de bu jaam ñëpp teewee danañu indi ay rafet lu mel ni julli ak woor ak asaka ak ba toll ni sax doj wu ñuy wax doju tihaama waaye ne suñ borom da koy soppe pëdd bu ñu wisaare ndax ñoom nekkee ceedu na bu ñu wéetal di jaamu seen borom tabaaraka wa taala dégg nga toggale ay mooy yàlla dégg nga maanaam bi annahu kaana isaa qalaa bi nafsi bu ñu wéetaan ci seen demi bopp moo xam ñi tëju seen néeg moo xam ñi tukki
dañ fay nekkee rek mooy yàlla nee na ñooñu bu yomal xiyaamee seen julli lu mu bëri bëri donte dafa toll ni doju tihaama ñooñu dafay mujj rek fa jaxal naaw xaba an mansuran yàlla nañ ci yàlla musal te musal leen ci xut bi manoon ci woor manoon ci joxe asaka manoon ci jëf yu baax yépp nga yomal xiyaam tabaaraka amoon na ñoo yoruloon ak ci àddina tabaaraka yi jël sa yu baax yi di leen ko jox bam jeex tàkk nga dem safara loolu dane yaakaaroon nga mais sa yaakaar tas na moo tax sëñ bi ne wacc al ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi naa jeen may aji mu ci minal iflaas yi ca ña nga xam ne mooy ñu def iflaas mooy ñoo xam ne seen jëf yi daal yu baax yi yépp dañ koo falang ñeen yoruloon ak di leen ko jox bam jeex moo tax ñu tuddee baat bi iflaas mooy seen jëf yi daal xaba an mansoo rek la dégg nga kon moo tax sëñ bi ne aw fa naasi kon lu tax muy ni ci turu aw fa naasi bu noppi ne wàcc al bi jaayi naajeen minal iflaas kon nitu matul digganteem ak nit ñi ak boromam bu yowmal qiyaama julleem ñu lu mu bëri bëri woora bi bëri joxe aska bëri bëri jëf yu baax lu mu bëri bëri foofu rek lañ di bokk ci minal iflaas borom noo ngi lay ñaan sol yàlla na nga sax dàkk di julli dinaa ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa turam di Muhammad mooy ki dàq matat ñi sima man kóllëre wasa nga sëlmal alayhi ci moom waala yi ak ñoñ ña son bi ak saabaam yëpp nag ma fegalee bi jaayi ci darjaam naqadal hëhdi dawaa man faw na ma ko fegal yow su noo ngi lay ñaan yàlla nag di julliti bii di sunu sang bi di sunu kili turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku mboolem nit ñëpp moo leen dàqa matal kóllëre man gi maanaam nit ñëpp seen ak seen borom moo leen dàq matal kóllëre waaye awaasi gi simaaman mooy nit ak moromu nitam kóllëre gi ngeen séq ñoom ñëpp yonent bi moo leen dàq matal kóllëre kon matal léegi julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy kii dàq matal ci nit ñi kóllëre nit ñëpp ka ca dàq kóllëre daal boo koy wut afaalu tafdil la ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla na nga sëlmal ci moom faw julli ci waa këram ak saabaam di sëlmal ci ñoom yàlla nag ma fegalee ci luy sax ba faw ci barke bi yonent bi ci darjaam ju màgg ja may fecci kóllëre baaxut yàlla ñu ci yàlla musal borom noo ngi lay ñaan nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad mooy ki gën a leer ñépp yaramam moo gën a leer mboolem yaram yi wasal salmal ali ci moom waali yàlla nga julli ci waa këram ñépp wa saxaabaam yépp waqi ni yama fegalee bi jaayi ci darajaam soo amaaw téefug la nga xamee ne yuqadaru dana xatal nit ki moom noo ngi lay ñaan yàlla ngi di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye bokk na ci turam ya mooy al anwar ñu ko waxee afaalu tafdil la mina nóori nóor moo taasa anwaru dégg nga aka awdahu dégg nga baynal anwaru al hasanu al musriqu lawnu mooy ko ko fekk leer xarxaram bi day jolli leer mu dugg rek leer ga dafay tasaaroo tu yonent bi noonu la meloon fu mu ñëpp dañu xam ne nekk na fii sayyidatuna Aysatu radiyallahu anha nee na benn bis nekk nañ ci néeg bi dégg nga mu yoroon ato dégg nga wadd maanaam xut ban diggalan ngir lëndëmug néeg bi naka yonent bàyyi ko ci ëtt bi rek dugg ci néeg bi na ray tàkk tabaarakallah leer gu yonent bi moo ko tàkkal su ko defee nag mu leer naññi mu gis pus bu waddoon kon buñ ne mooy ki gën a leer moom kooku mooy al misbaaha adaahu lamp buy leeral mboolem xeeti leer yépp ba ci moo leen di leeral kooku waxadis tanaaral ufuqu kashiran kon mooy kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy daal al anwar mooy ki gën a leer al anwar dañ wax naj mu saxara biddiw bi gën a leer ci biddiw yi kooku danañ ko wax nit waaye lépp lu leer daal jàpp ne yonent bi xaasoona musriqul wàcc yi ku rafet xarxaram la ku jolli xarxaram la ku leer xarxaram la
kooku af'alu tafdil la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a leer ñépp xarxanam foo ko fekk xarxanam a ngay jolli wasallim yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom mu ne na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam yépp sëlmal ci ñoom yàlla na ma feggale ci darja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem loo xam ne daf may xatal te bëgguma ko mu nekk ci man rek nag mu ci musal ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii xatal nit ki feebar sax day xatal nit ki cooral nit ki fitna yu bari dana xatal nit ki dégg nga moo tax buñ naq dara ala ayaal yi mooy dayaqa alayhim sa jabar goo xam ne fuñ toll rek tabaarakallahu ci xat-xat ci la ñuy dund ci waxtu ne yàlla musul ci dund ci xat-xat ndax bokkut ndax nit ku nekk bu sañoon di dund ci aw yiw di dund ci piir di dund ci tàngi di dund ci sutura te bañu dund benn xat-xat kon lépp loo bu ñëwee ci nit ki doon ay xat-xat ba ci sax fu ne xat-xat la alquran wax na ko wa ama isa mabtalaahu fa qadara alayhi rizquhu dégg nga kon xadru boobu mooy ëy dayaquhu mooy koo xam ne xatal nañ wërsëgam naka noonu wax na ko ci suuratu talaax yi ba muy tëli ku am ak ku amut tabaarakallahu ni nga war a jàppante sa soxna bu ngeen demee ba bàyyiwante dégg nga ak ni nga ko war a dundalee ni nga ko war a dëkkalee yooyu yëpp wa man qadara alayhi rizquhu falyunfiq mimma aataahu laahu laa yukallifu laahu nafsan ilaa wusahaa kon yàlla ci barke bi soo amaa ñaaw téefug la nga xamee ni yuqdaru dana ma xatal moo xam néew wërsëg la wala ñàkk wërsëg la wala tawaat la yépp yàlla ma ko fegalee ci barke bi yonent sallallahu alayhi wasallam allahumma yow su borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dakk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam de muhammad al muy ki gën a leer ñépp al mut tey ajiram lépp luy la dëm wasallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala alihi yàlla na nga julli ci waa këram sëlmal ci ñoom wa sahbihi yàlla na nga julli saabaam yépp sëlmal ci ñoom waxalim nii yàlla na ma xamalee bi jaay yi ci darjaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa la nga xamee ne xafiya dafa nëbbu wasarat wala mu naqaree comprendre minal xoloomi ci xeeti xam-xam yi noo ngi lay ñaan ki di julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifam di muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy wari al mutajarid mooy ismu faal leer la yonent bi leer la mooy libru leer rek da koo rafliwu buñ ne mutajarid buñ ko waxee ciire mooy ku rafle koo xam ne daa rafle na amul yiir yum sor mooy haari koo xam ne dafa rafle yiir yum sol kon bu ko waxee ciire leer la mooy koo xam ne dafa rafliwoo lépp loo xam ne safaanug leer la muy lëndëm kon daal lépp yonent bi leer la rek la bëgg wax moo tax yonent bi al anwari mooy ki gën a leer waaye leeram nga al mutajarid aji rafliwoo la lépp luy lëndëm maam daal leer dong la rek yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram sëlmal ci ñoom julli ci ay saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma xamalee ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem xeeti xam-xam yi nëbbu ak yi nga xamee ne dafay naqadee comprendre dara daa bëri na lu muy fii alayhi mooy xaraja an taatihi mooy dafa génn topp bu malu mooy nafara gëlëm gu foñ di daw rek buñ ko ne diini ji ba tey danañ ko wax sarat danañu kaanal qaryati mooy taraduhum min al qaryati wa tarakuhum bi maxwaa ñi nga dàq ñi génn sa dëkk ba noppi ta nanguwol di fat danañ wax fii mooy faddahahu wa asaa yóbbuhu fii naasi nit koo xamee ne koo gàccal ëyibam nga siwal ko ci biir nit ñi danañ wax saradal xawma mooy farraquhum kooku moom la alquran di jàngale mooy teqali na leen mooy teqali na nit ñi tasaaroo moom nga jàng ci suratul anfal ay 57 mu ne fa sarif bihim man xalfuhum la'allum yaskuroon danañ wax kon trada ahlul qaryati mooy tafaraqoo dëkk boo xam ne dañoo tàqalikoo danañ wax surudu cheikh ni mooy tayaaxaaluhu adamu lintibaay ilaa ma yuhitu bii kooku nag max naa bii moom lay firi mooy koo xamee ne daal dafa ñàkk yeew maanaam daal xelam yeewut
boo ko waxalee dorsu mën na ko yéex a mokkal wala mu ñàkk ko comprendre da dong yi ñoo xamee ne boo leen waxalee dorsu ñu sàggan lañ ña nga ca yeneen ña nga ca WhatsApp ña nga ci YouTube ba ña nga ca football ba duñ toppatoo seen dorsa ya moo tax buñ ne nit ki kaana saydan fii asna i darsi mooy saari xam xaafilan ay man yashab bi fikri ba'idan kullama nasatu ilayhi wajadtuhu saaridal fikri xawaatiru saaridatu laa tafootuhu saytu wala waaridatun laa yafootuhu ay sëyun danañ ko wax ci xasida gii de saaridatun mooy saairatun fil bilaad yi dafa siiw ci mboolem réew yi lu mel xasida borom Tuubaa yi kooku dañ ko tuddee saarida tabaarakallahu fii nag raan muy nekk ci biir daara ji sàggan ba doo komborso yi nga xamee ne moom lañ lay jàngal buñ la ko waxee tabaarakallahu nga dem taxawaalu sàgganee ko jël sa xel ko ci leneen dootoo toppatoo sa door kon moo tax ne yàlla dama bëgg nag ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem xam-xam yi moom xam nañ ko waaye sarat moom mooy xam-xam bi nga xam ne nëbbuwut bind ko ci téere yi ñi di ko jàng waaye yow mi koy jàng xëy yaa sàggan ba mën a koo dégg wala mën a koo xam kon waxal lim ni yaa ma xamale bi jaay ci daraja Yonent bi maa loo xamee ne mi na ulumi ci xeeti xam-xam xafiye yoo xam ne dafa nëbbu wasarat ak yi nga xamee ne dafa naqaree comprendre yépp tabaarakallahu di faral doomu aadama di ko fàtte wala moo di ko sàgganee wala moo di ko réeree mu ne xeeti xam-xam yooyu yépp yow suñu borom nag ma ko xamal ma xam ko ya sayyidina wa mawlana muhammadinil awa ali wa sahbi waktub lii bi jaay saadatan maalaha min tanaayi allah ngi lay ñaan sarki di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana kilifa muhammadin turam mooy muhammad al aw binni waa koon ba jooy ay bàkkaar dellu ca yàlla wasallim yàlla nga saali ci moom wa ala ali ak ñim na wasama bi ak saabaam yëpp waktub yàlla na nga bindee lii ñeel ma bi jaay yi ci dar jaamu muhammad moomee sahaadatan texi goo xamee ne maalahaa déddi ko ñeel moom texe gi min tanaa yi genn ak daytal muy yemukaay mu tax bàkk di julli ci yonent bi sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad sallam kooku mooy al awa buñ ko waxee mooy ko xon waxtu ne day jooy ayam di binni di dellu ci yàlla fa innahu kaana ilaa waa bii na xafuran yàlla ne ñi toll ci étape boobu dama leen di jéggal mooy ko xon foo ko fekk ngi tàllal ñaari loxom yàlla di tooxul dellu ci yàlla moo tax mu tuddee xasida googu tumfatul awaa mooy kaddu ñi bind di jooy seen bàkk di tuub di dellu ci suñu borom tabaaraka wa taala kooku mooy awaa xeetu jooy la xeeti bindi la wax ne xol moo koy def maa li muy firi buñ ne arrahimu arraqiqul qalbi ku sew xol te bëri ñeewantu ñaareel ci yàlla ibrahima bu ko yàlla di Qur'an dana ko taggeloo lu mel ni fam koy siru duwaay mooy daf daan bëril ñaan boromam ku mënoon a ñaan la moo tax yàlla bi mu koy ci anam boobu la ko ñaanee inna ibrahima ci anam boobu taggee moom yàlla ci la taggee ibrahima inna ibrahima la awaaxun alimun ibrahima kat duwaakoon la mooy ku bëri lam daan ñaan di toroxlu di dellu ci borom kon buñ ne awaaxu mooy raqiqul qalbi ku am xol bu sew ku xolam bëri yërmande waaye mooy kasiru du'ay mooy kuy faral di bëri lu muy ñaan borom tabaaraka wa taala foo ko fekk rek mu ngi toroxlu di ñaan borom kon yonente boobu muhammadinil awaa moom it loolu la ko yàlla foo ko fekk mi ngi bind di toroxlu ci guddi yi bu ñëpp nelawee mi ngi ñaan borom dellu ci yàlla yàlla nga sëlmal te moom julli ci waa këram ak saabaam bi sëlmal ci ñoom yàlla nag ma bindilee ci jaam ma am texe goo xam ne du am mukk fu muy yem maanaam texe ba foo rek goo xam ne laa saqaawata baxdaa ak texe di door ci topp la sayidina wa mawlana muhammadin al wasallim ala ali wa sahbi warsuxni an la axlata allahuma yow sun borom noo ngi lay ñaan di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad mooy ki gën a digg doome ci ñépp al mooy ki gën a yem ci ñépp
aw amee ne manki hu ne ëpput kon kooku awsat mooy ki gën a diggi doomi ñépp bu dee ci wàllu du dox mukk bay say tànkam tabarakallahu ni ko yi di defee du dox mukk di gestu mukk kooku mooy al awsat mooy ki gën a diggi doomi ci mboolem nit ñi wasallim yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sahbi ak saabaam yëpp war suux nii yàlla nag ma wërsëgalee bi jaay ci darajam an laa axlata wulis may def lu ñuy wax juum muy di faral di njuum al axlata mooy al xata u dégg nga mu ne yow na nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di muhammad bokk na ca ñi di ko woowe mooy muhammadinil awsat mooy muxtadil ku yemoo rek in munu ma bayna tarfayhi wala lu mel ñetul xawmu dégg nga rawhum mooy seen tànneef ya nit mbooloo moo gisat ya ñoom la ñuy tuddee awsat fekke ci alquran aw xeetam yàlla lu ñuy wax ifraat wala tafrit mooy xeet wum wala xeet wu ëppal booy jàngi alquran bam jeex rek aay yoo xam ne fi tey du jeex day wane ne xeetu yonent yi moom la yàlla dafa ŋàññi maanaam ñi ëppal ndax wa kasaalika ja'naakum ummatan wasatan gis nga ko kon yàlla ŋàññ ñi ëppal na ko noonu ba ci waxe noonu ngay fekke yàlla maanaam aaye na leen ñi bunku bopp aaye na leen ñi tàlli bopp di mën a joxe bopp wala taj'al yadaka maxlulatan ilaa xunuqika wala tabsutha kal basti fa taquda maluman mansuran gis nga ba ci suuratul Baqara yonent yàlla muus ñëm digguloon nag wa dégg nga daf leen wax ne nag wi bu mu nekk nagu ndaw dégg nga waaye itam bu mu nekk itam tabaarakallahu nag woo xamee ne wu mag bu ëpp la waaye bu ndaw bu ëpp la xawaanul rek bayna saalika fafaalu maa tuumuroon naka noonu ngay jàngi mboolem alquran muy wane loolu sax bëgguñ nga yëkkati ca ba ëpp waaye bëgguñ nga koy suufeel ba ëpp lu mel ni julli gi nga jàng alquran ne wala taj'ar bi salaaka wala tuxaafit biha wabtaxi bayna saalika sabiilan dama ko jukkee waaye alquran ay yu bëri yuy tegte ne bayna saalika la bëgg maanaam nit koo xam ne dafay doomi ci lépp ci gépp jaamu yàlla nag dañoo bëgg digg doomi dégg nga bu ci julli boo xam ne dañ koy biral jarul ngay wax ca kaw kay maanaam daal waxal ndànk xam ne tabaarakallahu waxal ndànk te itam bañu suufeel baat lool ndax julli gi dañ koo war a biral ca kaw comme nag boo ko wax ne danga koy yelu waaye bëgguñu itam ngay xàtte ko ca kaw ñëpp di la dégg wala taj'ar bi salaat wala tuxaafit biha wabtaghi bayna saalika sabiilan kon julli yëpp naafali ak farata yëpp fépp boo xam ne barabu boo xam ne dañ faa war a yeelu wala barabu naafale boo xam ne dañ faa war a biral benn bu ci nekk yàlla dafa bëgg al awsatiya bu dee yeelu bi na nga ko diggi doomeel waaye itam bu dee biral itam na nga ko diggi doomeel kon boo xoolee alquran ba mu jeex yëpp dafa bëgg awsat yonent bi nag am mooy xeer woo xam ne xeetu wasati yàlla ndax xayrul umuri awsatuha li gën ci mbiri mooy ci gën a digg doomi bu dee yonent bi nag moom awsat la moom dafa yemoo ay cëram dafa yemoo ba ci taxawaayam lépp tabaarakallahu njoolut bu ëpp mais gàttut bu ëpp moom awsat la moom lépp awsat la xeetam awsat la moom lépp lu ko yàlla jox daal ci gàttal awsat la nekkul ba ci xeetam nekkul xeet woo xam ne dañoo bëgg ñu ëppal wala ñu manqué kon yàlla nga julli ci yonent bi sang di sunu kilifa turam di Muhammad kooku mooy al awsat moo ci gën a digg doome ci ñépp mooy ku yemoo rokk tabaarakallahu waaye yàlla nag sëlmal ci waa këram ak saabaam bi sëlmal ci ñoom yàlla nag ma wërsëgale ci daan mooy li ñuy wax juum tabaarakallahu ma bañ ko def maanaam wëlis may juum dégg nga kon nag yàlla ñu ci yàlla musul te musalin ci juum moom ku ne xam na ko mën naa yóbbu nit ki sax ci bàkkaar wala def bàkkaar nit ki lépp loo xamee ne mi ngi koy def juum ca wala mu xamoon ko fàtte ko kooku mooy an la axlata fulaana awqahu fil qatayi laxat bi ma sakkara lii min maxlumaati xayra mawsuuqa wax
far fàtte ko wala benn nga wax juum kooku la ñuy wax axra fulaanun mooy diwkat jiw na mooy diwkat ci biir géew bi mu nekk biir làng bi mu nekk tabaarakallahu juum na ca ngi lay ñaan ci julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wam kilifa muhammadin turam di muhammad mooy ki gën a yeey ci jullit ñi wasalli alayhi ci moom wa ala anya wa sahbi ak saa yëpp wakul yàlla na nga doole nekkal li ñeel ma bi jaayi yi moom yonent bi yàlla nag ma ci doole nekkal fii daarin aduna ak alaxira nasiran doon ku may jële wa mawlaana waaye doon ku méngoo samay mbir dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam kooku la ñuy wax ci alquran annabiu awla bil mu'minina suratul ansab defe naa ne jàng nañ ko ca kon daan mu ne annabiu awla bil mu'minina min anfusihim ummahatuhum ulul arham ba'duhum fi kitabillahi min al mu'minina wal muhajirina ila awliyaikum mahrufa kana salika fil kitabi mastur awla bil mu'minina mooy anfaxo mooy kacca dàq jëriñe wa aar afu ci dàq ñeewantu wa aqrabu lina anfusihim mooy ku jël boppam dégg nga ko ci ñépp maa ku la bëgg daal boppam daal sëril kenn da koo jegel ñépp kon kooku te moo gën a yeey ci yéen tabaarakallahu yu juri góor yu jigéen ñi parce que ay jot lu ci moo yonent yi bi mu woore bu mel ni Tabuk ak yu mel ni moom dafa am ñoo may ñi tàggu suñ juru góor am ñu ne nañ may ñi tàggu suñ way juru jigéen yi dégg nga yàlla wàcc ay yonent yi bu leen soxlaa da ngeen di dem ka xare boobu ba ko yonent bi woote dafa tàng jir naaj wi tàng jir dégg nga nag dag ñooy may ñi way juru góor yi ñi naan sunu soxna yi ñi naan sunu yaay yi ñi naan sunu mbokk yi yàlla na leen qualité bu leen soxlaa ñëpp duñu ñàkk boo demee ci borom saraa nañ bu yaatu yaatu ñi ne lu tax yàlla yu oola bil mu'minina parce que da ci jëmee ci ak njub kon kooku moo gëm ama bu dee seen soxna yi seen bàyyi lañ am ci seen doom yi sangaleen bañ seet diw leen ñi foo duñu leen tere lépp lu ñuy def ci lu bon duñu leen tere waaye yonent bi nag moom da leen di tere lépp loo xam ne lu bon la kon yonentu day dundal seen yi way juru nit ki nag xam ku góor ku jigéen li muy bëgg rek mooy du yaram wi te xam ngeen ne dundal ruu ak dundal yaram bokkuñu kon nag moo tax nag awlaa bil mu'minin ñoom ñëpp moo leen dàq njëriñam ñëpp xaj nañ ci moom ëpp ñeewantu lu mu leen woo rek nekkul lu di gaañ waaye da leen di ñeewantu waaye mooy koo xamee da leen jégal maanaam seen bopp saxaaba yëpp yonent bi da leen yaatal moom ku ñëw tuub rek dugg ci lislaam kon ku koy bu wootee ab xarit bu wootoo ab xare kenn wartu wax ne xaaral bu suba wala ma tàggu diw dangaa war a ñëw rek ànd ak moom kon kooku nabiyu awla mooy ki gën a yeey ci mboolem jullit ñi kon jullit ñi rek la wax waneen waxut yéefér amaa yéefér yi dara yàlla na nga sëlmal julli ci waa këram gannaaw ba nga sëlmalee ci yonent yàlla na nga julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla ma doole nekkal ci yonent bi doon ki may taxu di ma adduna ak alaxira doon ki méngoo suma mbir ci adduna ak alaxira allahumma yow suñu borom noo ngi leen sali yàlla nga sax ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin mooy muhammad awali rusli mooy njëlbeenu ku yàlla yónni wasallim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wason bi ak saabaam yépp waa kirim nii yàlla ma teralee bi jaay ci darajaam bi xëyri nusuli ci ngën ci ak nganal ay bernde dégg nga sunu borom yaa dàkkir julli ci yonent bii di sunu kilifa turam di muhammad kooku mooy awal yonent yee ci awal bi mu sallallahu alayhi wasallam waaye moo ci mujjee ñëw waaye moom la yàlla njëkk yónni nu bootoo xablal baraaya xadin jalat loo sabtu linal jëddu fii tiiñi dégg nga yuxsanu ko loolu suñ ko wax na ko ci jasu
wax na ko ci Mawaahibu Naafi'a nee na sunu borom bi mu koy jox nu bu di ko yónni tabaarakallahu booba aadama mi nga xam ne fii la ñëpp bay ko mooy abul basar booba mi ngi ci diggante ndox ak ban booba dugal guñ aadama maanaam defaguñ ruu ci moom ba muy sol jëmmi nit kon yónent bi sallallahu alayhi wasallam mooy awali rusul mooy ki yàlla njëkk yónni waaye itam tabaarakallahu moo ci mujj ci yónent yi kon mooy li muy tegtale moom la njëkk nubuwa moom la njëkk a jox nubuwa xamal ko na ko la yónni waaye nag wàcce guñ ko ci kaw suuf waaye moo ci mujj ci yooyu waaye moo ci gën kon kooku mooy awli rusuli mooy njël benn yónent yëpp mooy seen jiit moo tax moo leen jiite moo nekk gannaaw yàlla na nga sëlmal ci moom ci waa këram ak saabaam yëpp yàlla nag ma terale ci daanante boobu ngën ci ak nganal ak nusul mooy bernde tabaarakallah danañ ko wax di ko jëfandikoo baat boo xam ne buñ duggee aljana nusulat min xafuru rahim foofu yàlla dañuy ganale ndax jéggal nañu ba noppi yërëm nu kon mu ne yàlla nag ma tere ci darjaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngën ci ak bernde ngën ci ak nganal lay ñaan salli yàlla na nga sax dak ala sayidina ci kaw sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam moom muhammad ayatillaahi mooy keemaanu yàlla gi wasallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yépp waxtim yàlla na motti lii ñeel ma bi jaayi ci darjaam bi laa ilaha ci barkeb laa ilaha illallahu muy amut benn buur bu yeeyoo jaamu gu du jur njëriñ ñàkk gaa jaamu gu du jur lor ku dul yàlla maha muhammadin waaye ànd koog muhammad rasulullahi yonentub yàlla bi sala yàlla na nga julli allahu yow yàlla taala yow muy aji kawe ali ci yonent bi wasallama tëgg sëlmal ci moom amin yàlla nga nangoo ñaan yaa rabbal alamin yàlla yu borom bi di mooy lam tëjjoon xasida gi rek maa ngi gën ci yàlla sama dund ak sama xarakaat ak sama sakkanaat ak yépp maa ngi ànd ak yàlla ci jaamu ko ànd ak yonent bi ci di ko liggéey julli ci moom sëlmal ci moom moo tax moom la tëjee nii rek yàlla na nga sax ci bii di sunu sang bi di sunu mat mooy ayatillahi yonent bi keemaanam yàlla moo ko tuddam yàlla moo ko tuddal bi qad jaakum burhaanun waaye ayatul la ba tey ayatillahi kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy keem yàlla keemaani yàlla yépp ci yonent bi la ko ci la ko feeñal yàlla bi mu namee wane bopp mooy kan ba nit ñi xam ak lëf ci rekk donte mënuñu xam léppam kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam lëf ñal muy mujj yonent yi mu feeñal la muy feeñal ci moom loolu rañaan gi rek tabarakallahu tegtale na yonent bi keemaanu yàlla la ndax moom rek moo am jegle ñaanal ko laqad ra'a min ayati rabbihil kubra moom rek am jegle boobu kon Muhammad moomee keemaanu yàlla buñ ko wax dëgg-dëgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam koo xamee ne jàngoo benn daar ëpp ñëpp xam-xam te buñ bindee jox la mënoo koo liir ëpp ñëpp xam-xam nekk umuyu xam ngeen ne kooku ba tey kon kéemaanu yàlla boo ko doon farafàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku yàttu na lool kon yonent boobu manu yàlla yow suñu borom yàlla na nga sa yonent bi yàlla na nga julli ci moom yàlla na nga julli ci waa këram amee sëlmal ci ñoom waaye nag xasiida gii buntu bii di buntu xamsa maa ngi li ñaan ci barke bi yonent na nga def si yëpp di jeexee ci wéetal yàlla ak ànd ak yonent bi ci roy ko loolu rek la bëgg a wax soo mbir yëpp daal nañu yeexee ci wéetal yàlla ci kennal ko ci dàqal ko lépp li mustahil saxalal ko lépp loo xam ne dafa sax ca moom waaye nag ànd ak yonent bi mooy di ko roy di julli ci moom di ko tagg ci waxtu ne moo tax mu ne waxtim yàlla na nga jeexalee yàlla na ngay mottalee lii ñal ma bi jaay ci daraja yonent bi laa ilaha ci amul benn buur bu yow jaamu gu du jur jëriñ ñàkkaa jaamu gu du jur lor ilallaahu ku dul yàlla maanaam sama mbir yëpp nay tàmbalee ci wéetal yàlla jeexee ci wéetal yàlla waaye nag muhammadin ànd kooku muhammad rasulillah yonentu yàlla bi sala yàlla julli alaaw yàlla taala yàlla mi aji ki wax ci yonent boobu di muhammad wasallama tugu sëlmal ci moom amin yow yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin yàlla mi borom bi defi kon du buntu bu ndawalee 86 ci ay turu yonent bi sal na leen fii
loolu bay xool nag wala xadd këram naa ñi xam nañ ne moo tolloo pour di badiixo moo tax xasida gi mu ne ko antal badi bi mu yeggee ci baata badiixo nga xam ne mooy li mu bëy di mu ne ko antal badiixo la si masala rahmaana waaye ba tey boo xoolee mooy du rek ak allahu moo lay jox ba tey badiixo waaye li wér daal mooy tur yàlla di badiixo moom mooy lépp mooy ko kariyee nit ñi xoolu ko fet asamaan ak suuf ba ci xéewal yi tabaarakallaahu kooku badiixo ci moom la baye ko nit ñëpp moo leen sàkk ko muy badiixo te xoolu ko fenn kooku nag moo yewee rek ñu jaamu ko moo tax booy xool sax lim daani yi waxtum lii bi jaay yi bi laa ilaaha illallaahu muhammadu rasulullaahi sallallaahu taala alayhi wa sallam amin yaa rabbal aalamiina mooy badiixo samaawaati wal ardi anaa yakunu lahu waladun walam takun lahu saahibatun wa xalaqu kulla shay'in wa bi kulli shay'in aliimun saalikum laa rabbukum laa ilaaha illaa huwa xaaliqu kulli shay'in fa'buduuhu wa huwa alaa kulli shay'in wakiilun ba tey moom rek lay junj fii ba tey moom rek la moo li gën a wér daal maanaam mooy bunt bu njëkk bi nga xam ne mooy 86 ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ba tey mooy turu Muhammad yi fi ñëw naka noonu salaatu ala nabi yëpp noonu lañ toll yàlla na yàlla fayal Seexul Xadim mu dugg nag ci xarful baa moom tur yi fii du bëri jël rek ci xarfu abajad yi dana koy suur ala nabi di wane ne bunt boobu dafay julli ci yonent bi waaye itam tuddee ma baatab kitaab bala moo dellu di julli ci tur yonent bi nga xam ne salaatu moo la indi ci buntub ñaareel bi dana indi koy suur ala nabi xarful baa boo ne abba jàngale nañ alif bi ñi gën xamsa léegi nag baa gi ci arafuk ñaareel ñaar fukki leetar la ak yépp danañ ko jot ci biir waaye benn par benn da koy toppalante bismillahi ma wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani buur ñépp ci àdduna arrahiimi buur bay ko soob ci àllaaxira inna allaha nakay dëgg wa malaa'ikatuhu ak yam yi yusalluuna danañu sax dàkk di julli ala nabi ca kañu soloo ko yaa ayyuhal lazina ñi nga xamee ne aamanu gëm ngeen yàlla waa alquraan mi wàcc leen toom kon nag saloo na ngeen julli ci moom wasallimoo te ngeen sëlmal ak sëlmal ba tey ci yonent bi la bayka man borom tuubaa wuyu naa la ci gannaaw ak woote rabbi yow sama borom wa sax dayka yow mi nga xam ne duna ak alaaxira wal xayru ak yiw yi kulluhoo yépp wal xayri ak mboolem yiw yépp bi yedeka nekk nañ ci sa kàttan xam du ko man borom Tuubaa ma nekk jaam addaxeefu buy aji lompañ buy aji néew doole buy aji feebul Muhammad turam di Muhammad ibnu Muhammad di doom ci Muhammad di Maamor Anta Sali Muhammad lañ ko doon wax benn yedeka ci sa kanam di torox lu toll musaliyan mbir moom mooy aji julli xalaa miftaay ci ki nga xam ne mooy sa caabeeg xëyre ka sa yiwi adduna ak alaxira yépp mooy caabi ja moom ngay jaar ba mën a jot ci yiw adduna ak alaxira kookuy kan mu ne Muhammad yi turam mooy Muhammad sala yàlla na nga julli alaaw yow yàlla taala yow mi aji kawe ali ci yonent bi wasalaama te nga sëlmal ci moom wasilati ki nga xam ne mooy suma wasila ilayka jëm ci yow biyaasal kitaabi ci bii téere fa yuqoolu kon nag wax naa mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne maa ngi yàlla mi nga xam ne walaa koon ñépp ci àdduna waaye tey aji yërëm ku soga yàlla wax ci alquran ne man ak sama malaaka waxtu wu ne bis bu ne ju ne ñoo ngi sax dàkk di julli ci yonent bi sam kon nag yéen ñi gëm new ji maa ko wax ba noppi di ko def ci yonent bi man ak samay malaaka kon nag yéen ñi gëm wax ji mu wàcc ci yonent bi na ngeen julli ci yonent bi di sëlmal ci moom yow sun borom man ci jullit ñi bokk man borom Tuubaa kon nag bi nga wootee ne yaa ayyuhal lazina aamanu te aamanu yi ci laa bokk wuyu naa sab woote bi yow mi nga xamee ne texe ëdduna ak àllaaxira ak yiw yépp nekk nañ ci sa kàttan man mii di wax nag di wuyu woote bi jaam dongu laa boo xamee ne dégg nga tollu ma dara fa yàlla waaye sama tur mooy Muhammad di doom ci Muhammad maa ngi tàllal samay ñaari loxo tabaarakallaahu ci sa kanam di la toroxlul waaye nag di julli ci yonent bi nga xam ne sa yiwu ëdduna ak àllaaxira yépp kenn mënu koo am lu mu jaar ci moom kooku turam mooy Muhammad yow yàlla nga julli yow mi aji kawe ci yonent bi te sëlmal ci moom yonent boobu de mooy sama sëriñ bi dox sama digganteeg yow waaye nag ci yow laa jëm téere bii daal
dama koy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag ci yow laa jëm moo tax mu ne ilayka bi asal kitaab kon nag fa yëqoolu ana lan mooy fa yëqoolu mooy allahumma salli ala sayidina wa mawlana wasilatina ilayka qalban wa qalaban muhammadinil bari wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa hablil yawma bi jaahi mufaraqata kulli ma yurusu fi kilta daarayni darar borom noo ngi lay ñaan sëlli yàlla na nga sax ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana wa wasilatina te ilayka dellu ci yow xalban moo xam yaram wéeg xamee ne ëmboo lépp daal di dugg wa xaalaban ak ci lu nëbbu su ko defee roo dugg muhammadin kooku turam mooy muhammad albari mooy aji baax ji wasallim yàlla na nga sëlmal ali wa ala ali ak ñoñ ñëw son saabaam yëpp waab yàlla na nga maye lii ñama tey jii bi jaay ci darajaam baaraxata ma tàqalikoog kullama yurisu lépp loo xam ne dabab fii kiltiya daaray ni fii ku musu ñaari kër yi ëdduna axira daraan ci ay lor mu ne yow sunu borom yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa di sunu wasila bu dox yow waaye ci yow lañ jëm ci waaye ci ndax mooy sunu raas bi mooy sunu escalier yi xalban ak fi ñu amee teqantal mooy jëmmi nit ki ak xolam xaalab nag moom ruux buñ ne xalban koom jasad waaye xaalaban mooy ruuxu nit ki kon tabaarakallahu mooy sunu wasila jëm ci yow ci lu nëbbu daal ak ci lu feeñ jëmm sunu xol ak sunu ruux ak lépp daal mooy sunu wasila jëm ci yow kooku turam mooy Muhammad mooy aji gis nga ne buntu bu njëkk ba nam ko tudde woon afaalu tafdil la waaye bii ismu fa'il la feere ko tudd al abar même bi muy jël buntu baagi albari la wax gësëm bi nu mu xereñee tuddee al abar mooy ki nga baax fii nag mooy aji baax ji nga xam ne xeeti mbaax yëpp mi ngi ci moom sallallahu alayhi wasallam te mbaaxam da ciy saxoon yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa ak saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga may tey jii ci darja yonent lépp loo xam ne day tax nit ki loru adduna ak alaxira daanu si ci kawam mu ne nag ma may ma taaxalikoog loor ci biir ak ci biti kon nag yonent bopp yàlla na nga julli ci moom moo bi sunu sang di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow xalban ci lu feeñ mu ci xol bi ak lépp loo xam ne xeeti yaram bi wa xaalaban ak ci lu nëbbu mu jubli ci róo gi nga xamee kenn gisu ko te bu ko yàlla dindee ci nit ki rek mu faatu wuy ji boroom muhammadin kook turam mooy muhammad kook daal sama xol ak sama ruux ak sama jëmm ak lépp jox naa ko albari mooy aji baax ji wasallim yàlla nga salman ali ci ma wa ala ali ak ñoñña son bi ak saabam yépp waab yàlla na nga maye lii ñel ma al yow ma tey ji bi jaayi ci darjaam mufaaraqata ma tàqalikoog kulli ma yurisu lépp loo xam ne dafay sabab rek fii kilta daari ni ku mu ci ñaari kër yi muy ëdduna ak alaxira daran ay lor lépp luy ñoo di ay lor rek may ma tey jii bis ni ki tey ci barke bi yonent bi ma tàqalikoog loolu yëpp tabaarakallahu ñu nit yàlla na nu yàlla musal ci mboolem xeetu lor yi ëdduna ak alaxira ci barke borom Tuubaa